sëriñ Abdu Xaadir Mbakke moo woote ay waleen ku yor bor na ñëw fay tey ci sëñ bi lebal na leen sëriñ Abdu Xaadir Mbakke moo woote ay waleen ku yor bor na ñëw fay tey ci sëñ bi lebal na leen ku daa tudd dang koy woo ku daa tëdd dang ko woo juleeg tàdd dañ koy woo xanaa bor bi leer na leen te seer ji li sunnas Mustafa nim ci sonne woon bisam mooy aji booba yàllaahi dong yéen waman laa yujib daain walaysa bi mujisin ci ak réer gu leer lay nekk bañ leen ko wuy ji leen ku ñëw yal na am wér gudd fan mucc mucc gu baax te yal na giseeg Seex Bamba bis penc gis yoneen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi nii te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi nii te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi nii te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen alhamdulillahi rabbil alamin